salaamaaleykum gars yi ñu ngi leen di nuyu di leen bëggee di am mbégte dalal leen fii nga xam ne moo di seen plateau Senewood TV. Eh bien Senewood TV c'est le meilleur du divertissement intelligent di wax ne am ngeen opportunité vraiment abonné si suñu chaîne Senewood TV le meilleur du divertissement intelligent encore une fois di partager di aimer li nga xam ne pratiquement mooy contenu yi nga xam ne moom la ñuy amal ak fi nga xam ne aussi tamit moo di Comet Radio le son qui vient de l'espace. Alors tey nag exceptionnellement on a deux invités ñi nga xam ne ñoo ñu fi fekk si tey muy Nafi ñu gën ko xamee ci Diamant Noir nekk actrice comédienne mais également ñu dalal fi ki nga xam ne moo di Dame également nekk acteur du cinéma acteur comédien maa leen di béggee bu baax tey moom dafa mel ni ñaar ñi ma fi dalal. naru ñu mayante dara loolu nag dinañ si xam tout à l'heure déjà dañuy bàyyi Nafi mu nuyu téléspectateur u Senewood TV di ko dalal jàmm di am mbégte vraiment dalal si suñu plateau. waa salaamaaleykum sama mbokk internet yi yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan Senewood TV. ñuy am kontante bu baax a baax toog bi ñu fi toog fa seenee waxtaan ak yéen di la nuyu yow tamit Del Malick di nuyu sama naataango bii. nuyu bi sax laa koy nuyu. di nuyu également Dame également nekk acteur bokk ci série yi nga xam ne moom la ñuy waajal fii ci Senewood TV tout comme Nafi également nekk actrice mais également animatrice tey nag dañ ko invité en tant que chroniqueuse pour mu waxtaan ak Dame li nga xam ne mooy yitte ak yutte Dame ñu ngi lay nuyu di am mbégte vraiment dalal la suñu plateau. waaw Del Malick ñu ngi lay fay. en plus di nuyuwaale Nafi bu baax a baax di nuyu suñu mbokk internet yi. di leen wax di leen gën a abonné ci Senewood TV. waaw parce que ci yu baax yi fii lay jógee. am na solo dellu leen gën a abonné et partager revenez-nous également avec vos amis vos frères vos proches tout le monde revenez-nous wax leen Senewood que voilà Senewood tàkk na et puis naturellement am ngeen possibilité partager toutes les vidéos que nous mettons en ligne. alors tey nag sama gars yi waxtaan mi moom xam naa ne dina yaatu bu baax a baax parce que li ma dégg ci coulisses yi avant ñuy démarrer doy na waar ku ci mel ni Nafi narul may dara góor ñi ku ci mel ni Dame également narul nangul dara lu Nafi nara indi teg déjà mbaraan bi ci dëkk bi doy na waar man nag waxuma ko dañ may wax ma ñëw toog sama plateau ñëw waxtaanee ko lépp rek dañ koy waxtaanee ak jàmm ma dalal fi ñoo xam ne nag du ma ne dañ koy dund du ma ne dañ ko gis waaye daal seen xalaat ak seen gis-gis yitteel nañu amal na ma solo Nafi mbaraan mi ci dëkk bi ci jigéen ñi ak ci góor ñi lan la lu xew. waa Del Malick loolu boo ma ci laajee damay kontaan bu baax a baax pour wax ci parce que mel naa ne mbaraan mi la mel dëkk bi mais nag toujours damay wax man maay présidente jigéen ñi. waaw maa leen fi teewal ndax buñ nee mbaraan rek. ñu jël ñu sëf ñu ko ñun jigéen ñi. te fi mu toll nii góor ñee dàq mbaraan kuy mbaraan. góor ñi dañuy mbaraan ni kuy bëccëg xam nga bëccëg. mais jigéen ñi ñooy mbaraan di fay appartement di ci yóbbul seen waajur ak yeneen. ku leen koy jox gisuma góor bi mbaraan di yóbbul waajuram. yow ngi am. waxuma la yóbbul sa waajur de mais yóbbul sax sa jabar da ngay takk sa jabar teg ko fa xëyoo gontoo di mbaraan dem di ko joxe te sa jabar du ci xam dara heure boo xëy ne ko da ngay liggéeyi mosoo xëy xëyoo wàccoo. ah bon waaw. góor ñi. mën nañoo mbaraan duñu wax dëgg bañ nañ ko ba ku liggéeyul duñ doxaan jigéen boo xam ne amoo xëy sama genre gi nga xam ne xëy ñu gontu. est-ce que du yitte jamono moo demee noonu yitte parce que plateau yi ñu ngi ko tuddee yitte ak yutte est-ce que du yitte jamono moo demee noonu ak yutte yi nga xam ne ñoo të ci jamono ji. yitte jamono ba nga perte sa valeur yow góor en tant que góor nga war a nekk ci ginnaaw jigéen di ko jàppale fekk jigéen boo xam ne nekkul ci yoon bu normal sax nga war ko fa mën a génnee. man toujours li may wax dama ne jigéen bu ñu dëngee ñun toujours góor ñi ñoo ñu dooleel ndax bu dee ñun kese suñu xelu bopp duñu buuse. mais góor moo lay iri dalay fekk nga toog sa pooju yaay yem. ñu iri la génnee la yàq la yaa ngi wax lu garaaw de. jàmb la ba nga mel ni ku yor sa tamaata ñamb boo sàgganee dañ lay jàmb boo génnee da ngay raam ñii
mosuñoo baax ci réew mi. dinañ ñëwaat léegi ci yow bul wax loolu yow tamit góor li fi góor ci réew mi. ak ñi ma ko sañ a wax ak ña ma ko sañ a wax. loolu tamit. mais xaaj kàddu gi xoolaat ko yow tamit. soxna na fi jamono kàddu gi xoolaat ko. daam ñu bàyyi la nga àddu tuuti ci kàddu yooyu yi nga xam ne moom la na fi yëkkati lu day waar la aussi. waaw comme ni mu ko waxee rek tey ji ku fi nekk tey ku ci nekk li nga nekk sa xalaat nga ngay wax jigéen xel mi dafa gàtt ak yooyu noonu man yooyu d'accord ma ko parce que tey jigéen yi aussi ñu ngi naan seen xel dafa sëgg comme ni ñuy waxee mais tout à fait man aussi je suis pas d'accord là-dessus. je suis pas d'accord parce que xam nga moo tax. tey jii ñoom ñooy influencer góor ñi. góor baax na jigéen baax na. ñoom ñooy influencer góor ñi à ce que ñuy def lu négatif. la majeure partie tey kay góor boo fi gis mu yàqu wala yàqu xolam wala mu tourné nekk benn comme par exemple ñu naan mbaraan laa xëy tuddee comme ni ñu koy waxee di mbaraan jigéen ñi di mbaraan jigéen parce que mësuñ ko def mësuñ ko dund am na ñoo xam ne question de vengeance la dañuy venger wu. dañuy ñëpp da ngay venger wu ci mbaraan. non dafa dama ne. mais mbaraan bi dafa nekk benn business boo xam ne gars yi ñu ngi ciy réglé. mbaraan bi dafa kon ñoom nangu nañ ne dañuy mbaraan. mbaraan bi dafa am d'accord naa loolu. ok mais tey jii nii imagine yow jigéen bi ñuy mbaraan. jigéen bu ñuy mbaraan. kooku dafa perte valeur am. mësul perte valeur am. jigéen bi ñuy mbaraan. mësu koo perte. déglu ma. parce que xam nga la ma dafa perte valeur am. tey jii yow boo demee ba tourné di xool góor di am si may sentiment dem ba présenté ko xam nga auparavant góor ñi doon dem di doxaan jigéen ñi affaire yooyu noonu mais léegi jigéen ñi ñoo yor doxaan góor ñi. ah bon tey jii waaw xam nga auparavant góor ñi moo daan doxaan la ñëw di nekk ak yow di la financé. non c'est vrai que am na jigéen ñoo xam ne balaa ñu nekk ak yow moom dañuy xam sa situation financière fu mu toll ba pare. laay ndax yaa ngi liggéey wala liggéeyoo. del ndax yaa ngi siy jaay ndax am nga si loo gor. wala del doo ma may ma ñam ci loolu. doo ma may ma ñam ci loolu. déglu ma gis nga fii. góor ñi dañoo xëyatul sax. ba benn jigéen di leen mbaraan. góor ñi xëyatuñu. fii ñu ngi liggéey ba léegi. fan yéen dafa la tollee benn jigéen. non parce que liggéey. yéen seen teraanga teraloo tollee benn jigéen. benn affaire tey jii yéen ni ngeen def moo gën a mën a yàq société. yéen société bi tey bu yàqoo ci yéen la jógee. lan lañ def. parce que xam nga moo tax yéen yéenay nekk benn góor comme par exemple bu yambare ngeen nekk ak moom. comme yow di financé. comme yow ngeen dem jëm seen benn gentleman di ko joxal xaalis bi. yéen da ngeen di financé damay wax ni dëgg wala dëgg. mosoo leen financé woo leen kenn. non déjà il faut ñu revenir ci sax xam lan mooy objectif bu mbaraan bi buñ koy bu ko góor wala jigéen bu ko demee bay def lan la si jublu pour am xaalis la wala pour satisfaire boppam la ci leneen lan la si jublu déjà am na jigéen ñoo xam buñ ciy dugg c'est parce que peut-être pour ñu ut beneen satisfaction leneen la. lu dul xaalis. am na jigéen ñoo xam ne buñ ciy dugg xëj na leneen moo leen ci dugal lu dul xaalis mais yéen bu ngeen di mbaraan jigéen xaalis baa tax. yéen bu leen di mbaraan góor la moo tax. parce que am na jigéen ñoo xam ne moom sexe rek moo leen neex. yow loolu ci jigéen la ëppale. déggoo li ma la am na jigéen ñoo xamante ne sexe rek moo leen neex. xooluñu ñoom dañ naan la mbaraan de di la defal mais yéen da ngeen di mbaraan ba pare di ngeen yàq di ngeen ko jàmm ba mel ni tamaate. yaa ngi dégg ñii boo sàgganee dinañ la lëbëje ni kuy jeex dërëm bu réer jàpp say ween bés koo ba sa bés ba mel ne tamaata ñam tas tasar yaa ngi may dégg déglu ma booleeg la sa poset boo xefee ñu ne ko coppet dem bala fax loolu defal naa ko loolu lii met ci ku góor ku lay jógee yéen a yàqu góor ña yéen la moo met ci yéen kenn mënutul a am yaram ndax yéen parce que xam nga la moo tax yéen a yàqu góor kon looloo la tax a siddeeku de waa léegi waa kon baax na parce que yéen mais yow gis sa bopp xool sa bopp laay ma sa part ñuy toll parce que góor ñi la ñuy jël leen utiliser. xam nga li problème déglu ma yéen foofu ngeen manqué mata da ngeen a war a gëm seen bopp gis nga ni ñu naan jigéen da ngaa war a téye sa bopp. li ñu naan jigéen da nga war a téye sa bopp ba jëkkër fekk la fa pour ñu mën a ni jigéen ñi war a mën a téye seen bopp yéen góor noonu ngeen war a mën a téye seen bopp seet si seen bopp gis nga góor da ngaa war a nay sa bopp mais yéen fi mu toll nii yéen da ngeen mel laalum ba fi ñu leen fekk ngeen di déeku. léegi mu wax la benn affaire léegi kaay ma wax la. na fi yow procès bi ngay def góor ñi moom métti na de dafa mel ni góor ñëpp a yem quoi. ci wàllu ak ñama ko sañ a wax. ak ñi ko sañ a wax bu ñëpp yemoon ñu bari gedd seen tur. xoolal bu ñëpp yemoon ñu bari gedd seen cër. ñëpp yemuñu déggoo li ma la nee naa la am na jigéen ñoo xamante ne dañuy mbaraan góor ndax sexe kese am na jigéen ñoo xamante ne ñi ngi diñ mat li ñu doon gëm li ñu doon toog seen place. bareetul bu fekkee 100% la 5% yi ñoo koy. yéen da ngeen 5 sax amu ci yéen.
kon bu dee loolu la 5 sax amu ci góor ñi. ah bon waaw. waxal yow bul tax ma waxal la li ma la xamal yow déet bul tax ma waxal la bul tax ma waxal la. déglu ma bu fi kenn non tey fi mu jàmm sax kenn xamu ko fa waru ko mën a ci dëkk bi laa dëkk. di nuyu vraiment suñu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre fii ci Senewood TV di leen wax ne am ngeen possibilité naturellement participer fii nga xam ne moo di débat yi nga xam ne moom nañ fi faral di amal donc tey ji nag ñu dalal ki nga xam ne moo di Dame ak Nafi nekk Diamanoir Nafi nag vraiment man ni ma lay déggee def nga projet bu ma metti ci góor ñi quoi te man wax dëgg yàlla mbaraan moom su ma ko xasee xam jigéen moo tax ma xam ko. loolu laay bañ a dégg. mbaraan moom mbaraan jigéen nga xamee moom jigéen moo tax nga xam ko. parce que d'accord naa ne peut-être góor mun na la fekk ngay génn ak kenn ngay ñëw di ut xam nga muy ñëw di ut place yow muy jigéen nga gëmloo ko ne carrément am na ku fi ne wax ko mais moom mu ne la bon même bu fi nit nekkee sax garaawul moom daal na nga ko xajal rek mu am fu mu wéeru de temps en temps. mais loolu jigéen moo ko koy nangul. bu fekkoon ne jigéen dem na ba benn instant xamal ko ne carrément lii mënul ne du mun a ne ilaa yow mi din du ko def du góor boobu dina dem xooli feneen. mais le fait que jigéen boobu nangul ko peut-être. pàcc bu ndaw boobu mu koy demander mu koy exiger boobu finalement mu dem bay jur leneen. Del Malick loolu aussi dafa xaw a defar. waxi góor nga may wax taxawaayu góor nga may wax li ngay wax ni waxi góor la gis nga fii. ku nekk xam nga ki nga doon ku nekk xam nga say valeur. tey jii jigéen dina ñëw taxaw bëgg kenn mu lekko ne kii amul mu nekk yem ci moom yéen góor yéenay ñëw wan ko ne xaalis. génn da ngeen di jënd te mbaraan bu njëkk ba jamono di baax ñu jigéen ñi ñoo moomoon mbaraan bu dëgg neexee ñu ñoo daan mbaraan moom jigéen bu ko daan def moom c'est pour des problèmes d'argent seulement. waaw déggu li ma la wax ba jamono di xam nga wala rek la yenn. waaw ba jamono doon déggu ma ba jamono doon neex laa de. ba nekkul loo xam ne nekkul aussi amul jamono di baax. ñun jigéen ñi lañ xamee woon mbaraan laa de ñun jigéen ñi lañ xamee woon mbaraan waaye góor ñi fi mu toll nii déggu li ma la wax kuy mbaraan ñoo la dàq mbaraan. déggoo lu ma la wax del jigéen ñi tey jii gis nga tey sëyu 3 mois ak 2 mois ak 4 mois ak góor moo lay dal. du ak góor de xam nga la moo koy indi déedéet parce que xaalis góor yi nga daan. dalee. gëwuma loolu xam nga lan la. xam nga la moo tax sëy te toogatoo. ay kii la rek ay visite la rek. du visite parce que xam nga lu tax. waaw dinañ leen seet si ndax bu ngeen di ñëw di doxaan si di ngeen àbbu yére àbbu chemise abbu dàll abbu tubéy. ceinture ba ngeen di takk sax da ngeen koy abbu. bu ngeen yoree juróomi dërëm abbu chemise lu ñu mënta def da ngeen toog. daal boo paree nga wax ma. abbu ayul de ma foog. déglu ma boo paree nga wax ma bu ngeen ñëwee xëyoo leen gontoo leen seen yaay leen di jox ndékki di leen jox añ di leen jox reer. bu ngeen ñëw Sénégal la loolu nag. Sénégal gi ñu nekk Sénégal gi nga xam ne fi mu toll dama ne ndax dañoo cuub drapeau bi fi mu toll nii def ko mu. déglu ma mais xam nga kan moo lay muñal xam nga kan moo lay muñal nit ki boo ñëwee di ko bëgg wax ko li nekk ci yow boo amee sa juróom de boo amee sa 100 francs ñëwal tegal ko juróomi dërëm yi nga ne ko lii laa am bu lay bëgg mu bëgg la ci loolu mais yéen da ngeen di ñëw di fen jigéen ñi léegi nag bu fekkee benn na fi nga fa fekk nag ñëw ne ko nii laa mel nii laa am nii laa lii dinaa defal lii mu nekk nit koo xamante ne pour moom lu mu wax kàddoom ni mu sàmmee kàddoom yow mi wax noonu nga sàmmee sa kàddu nga ñëw takk ma yóbbu ma sa kër te lépp doon ay fen nga bëgg ma faa misère loolu dama yóbbu waat dama la fay takk ba nga mel ni foo ñëw kan laa muñal fenkat dinaa ko muñal man ma nekk di la muñal ba ma xam ne yow mi nag maa fen vous êtes matérialiste loolu moo kan man tey doo leen sëyal góor loolu moo tax parce que aka maa mën a sëy tey am na nangam ak nangam ngeen dem fekkoo leen ko fa après ngeen bëgg a reculer boo ko waxoon loolu avant bu demee ma toog fa mais boo ma fenee du ma la muñal man du ma muñal fenkat est-ce que nekkul lu ñu war a xoolaat aussi yow bañ nañ ko ba Alxuraan dañ nañ njaaloo moo gën sax fen benn fen yéen da ngeen di fen ba naax jigéen ñi del loolu tamit lu ñu war a xoolaat la ko aussi tamit gis jigéen gëmloo ko loo xam ne amoo ko yooyu la ñuy def wóor na yàlla dugg ci yow dem ba ci biir gis ne loolu tamit nekkul loolu tamit dañuy dem liggéeyi luyee seen benn oto ñëw di gaare nit ki li nga mel boo amee oto man xoolal mu déglu nga wax nit ñi wax nga déglu ku nekk wax waaw waxal làmmiñ mënul lekk moroomam ma te ñorul est-ce que nekkul waxal yéen tey lu négatif ci yéen la jógee
lépp lu yàqu góor tey lu mu mel c'est à cause des filles. est-ce que nekkul ne aussi tamit jigéen ñi aussi tamit naxe bi ñuy naxe tamit moo tax yenn góor ñi aussi tamit ñu baal ma ñooy ñëw bëgg a lëmbee bëgg a wane leneen loo xam ne nekkul si ñoom. lëmbe ko parce que peut-être ba jigéen ñi yàgg nañ nax góor ñi ci benn côté parce que pour man góor bu la naxee rek c'est parce que jigéen nax na ko. gis nga fii merci beaucoup. gis nga fii. non waaw déglu ma gis nga fii ni góor ñi di naxee jigéen ñi. ni jigéen ñi sax di naxee góor ñi. noonu la góor ñi di naxee jigéen ñi tax góor jigéen sax mën nga koo nax. jigéen mën nga koo nax xolam yàqu dootul gëm dara mais benn jigéen da koy yàq nax ko mu bëgg ko fayeeku si fukki jigéen. ngeen bëgg a fayeeku si fukki jigéen. di fen di xool bañ ngeen ko ba yéen jigéen ñi ñun jigéen ñi ku ci amuf la ren di jéggi ngeen ñu def fi mu toll nii xarum tabaski màkka ren di jéggi. waaw maa ngi leen sama jaam demoo leen dara. yéen boo leen bëggee dégg-dëgg société bi bu yàqoo yéen. mais ndax jigéen yéen lii ngeen gëm. mais ndax sëkkal seeni bopp sëkkal seen sikkim root ci seen tuñ di màcc. di liddeeku mel ni singom bu ñu baxal sunu kaw. waaw mais ndax jigéen dañoo war a nangu nekk ay ren di jéggi aussi tamit. ñu ci am fulaak fële benn jigéen conseillé ma benn jigéen mu nangu di nekk ren di jéggu kenn jigéen da nga war a diñ ci sa bopp am personnalité sa bopp nit ki ñëw ànd ak yow ci dëgg nga ànd ak moom ci dëgg ku ñëw ànd may ma da nga may déglu parce que tey jii la xamal lan moo tax tey jii ñun dañoo am problème ñun suñu génération bi dañoo am problème mu jabar tey way parce que ñun bu ñu demee ba war a takk jabar kan la ñuy takk. xale yi jigéen ñi ne fi non. waa ñun bu ñu demee ba war a sëy kan la ñuy sëyal. non ñi man bëgguma sax am doom ndax da ngay gën a dem muy gën a métti. jabar ak gel bokkuñu ñun problème mu jabar lañ am problème mu soxna suñu génération bii. mais jigéen ñu baax ñun ñu am problème mu jëkkër. jigéen ñu baax ñun ñoo am problème mu jëkkër. léegi tey jii 5% yi bala nga leen a gis fa yow. Delmali jigéen ñi sëy rek la ñu bëgg. monde bi yëpp. barki yonent bi jigéen ñoo xam ne dañuy sëy rek la ñu bëgg fa seenee sëy te yàlla rek tax mais xam nga lan lañ gisul góor bu leen yor te yàlla rek tax. sëy lañ bëgg boobu xam la moo tax del sëy boobu la lañ bëgg te da ngay gis jigéen boo xamante ne mosul am jëkkër nga daa téye boppam xëy ñu may ko pour mu am jëkkër de pour am jëkkër benn 3 mois 4 mois ñu xam ni xam na góor bu paree sëy ba da koy teg ci suuf dem doxi doxam. waa léegi lan mooy tax mu teg sëy bi. parce que dafay bëgg a dem dundam comme foofu dafa bëgg a fo. kan lay fowal buy fo. góor ñi. góor ñi parce que yéenay dem fasaree seen bopp góor yi fii ñaata ngeen baal ma di moo fi nekk di jaay boppam. waaw bu ñuy jaay waa ñun bu ñuy jaay kan lay jaay. matérialiste. waa ñun bu ñuy jaay bu fekkoon dañuy jaay te gisuñu ku jënd duñ jaay. góor yi nekkuñu dof jaay mi sax lu war la. déedéet jaay bi warul mais bu ñu gisul woon ku ñu jaay duñu jaay. góor ñi. tey fii bu ngeen jëndul rek kenn du jaay. non mais am na ñoo xam ne gisuñu ku ñu jaay mais ñu ngi koy jaayante seen biir ñu entre jigéen. mais góor ñi noonu lañ koy jaayante seen biir de. góor ñi noonu lañ koy jaayante seen biir. laa góor ñi dàq jaay kuy jaay. te góor li ma la wax. góor ñi dañuy jaayee dafa am valeur. ndax xamal la riis seen bopp. jigéen bu fi ñàkk fayda. yow li nga wax sujet bu garaaw la boo xam ne. normalement war nañ ci ñëw. da nga ne jigéen ñi ni ngi bu ñu gisul ku ñuy jaay di jaayante seen bopp. ñiy jaayante wuñ dañuy mayante ñoom ñii dañuy mayante seen biir ñoom bi gën a yomb xam nga ñu dina jaay sax fayee ko mais ñoom gratuit lañ koy def. ñii. na fi yéen jigéen ñi société bi. tey jii fu mu toll yéen yéen a ko fa yóbbu. tey jii lu bëree nga am Sénégal wala ci monde bi yéen a tax. duñ ko raxee moo tax yéen lépp lu négatif rek ci yéen lay jógee. waaw ñun bu ñuy def ñu nag kan ñoo koy bokk. ñu nag kan. ki nga góor kaa ma waxal la daam non. gisoo dëkk bi xam nga kan la parce que xam nga nag ñun nag am nañ ay sœur am nañ ay soxna am nañ ay yaay am nañ ay jigéen. donc mu nekk lu doy waar loo xam ne vraiment doy na waar quoi mais ñun ñii tamit suñu duñ ne jigéen ñooñu ñi nga xam ne am nañ leen comme ay sœur comme ay yaay comme ay tante comme ay duñ leen boole ci loolu. lu tax ñu war a mën a généraliser ñëpp jàpp ne jigéen ñëpp doy waar. moo ma jaaxal nga tey man jamono ji toll naa foo xamante ni tey du ma miimal dara jigéen man. lu tax. mais jigéen ñaa ngi baax ba léegi. li ma la wax waxuma ñëpp a bon. mais du ma miimal dara jigéen. di profité nuyoo ñi nga xam ne mooy waa Porokhane ñi nga xam ne ñoom dañu am benn daara boo xam ne 1000 soxna maam Jaara ñoo fa nekk. loolu yéeme la loo xam ne la communauté mouride ñoo ko mettre en place ñuy former ay lu toll ci 1000 soxna jaar donc loolu day tekki valeur bi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a delloo ci si jigéen ak valeur bi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a delloo ci wàllu yar
ah ñu mel noonu ak ñeneen bëri na aussi tamit ay Seyda. waa léegi ma laaj la ay soxna Zeynab Fall dem si yàlla yal na ko yàlla yërëm te jégal ko daaram jooju am na ay jigéen ñu ñuy formé donc ça veut dire que par là ñi bëgg baax ñu ngi baax ñii nga xam ne seen waajur ñu ngi leen tàggat ci yoon boobu ñu ngi baax quoi mais mënuñu jël ñëpp aussi tamit général yi. je suis désolé. ma laaj la jigéen ñooñu ñu tàggat noonu. bu ñu génnee xam nga tàggat nañ leen ba ñu am rafet njot ne ñooñu ñu baax lañ te sax ñu gën lañ. mais ñooñu bu ñu génnee yan góor la ñuy àndal ban góor gu baax. non da nga jàpp ne amul góor bu baax quoi. bariwut. góor bu fi yàqu jigéen a ko yàq. bariwut de góor ñi tamit ñu ngi dem si daara di jàng di xam di xam seen waruga ak seen war ñu ngi leen di yar si loolu. leen da xamal naa la ko nga baal ma de ci wax ci ak ñiy seetaan gis nga bari na ñoo xamante ne jàng nañ xam nañ. ak ñi ma ko war a wax. ku leen gën a yées yàlla bind ko. ñoo gën a mën a yàq jigéen. ñi xam dara jàng tuuti ñoo gën a mën a yàq jigéen ñoo gën a mën a xam ni ñuy yàqee jigéen. waaw fii jigéen bu fi yàqu yaa yàq sa bopp. te ñaar yi moo lay influencé ba nga yàqu xaalis. yéen da ngeen yorati lu ngeen jox kenn yéen xëyoo leen gontoo leen bu ngeen xëyee yéen a ngi tëdd seen yaay di leen jox ndékki attaay ji da ngeen koy fukk juróom ba mu mat. fii sama genre gi ku fi xëy da ngay wuti loo am. yow foo koy wutee xanaa ci mairie yow man xam naa la ci mairie ngay uti jee yow mbaraankat nga yow xola nangu na yaay président iPhone 13 yi génn bu génnee jigéen ñi doo nga koy jënd fa lay jëlee xaalis. yow jigéen ñi léegi fajar la ñuy yeewu. jigéen ñi fajar la ñuy yeewu. ñoo leen di njëkk a yeewu ñoo leen di mujjee tëdd. amuñu loolu. bu ñuy wax rek iPhone tamit toj na dëkk bi. iPhone déggoo li ma la wax. iPhone bu génn riiru iPhone sax peut-être dafa demoon ba nga xam ne sonal na nit ñi de telle sorte nga dégg si kaa bu ne. histoire yu garaaw. léegi kan moo génne histoire yooyu. kan moo génne histoire yooyu. yéen bu ngeen demee ba yéen ñi ñu war a sutura yéen ñi ñu war a. seen bopp di jéem a naxaate. waaw bu moom góor ñi defuñu de. da nga yaakaar ni nga ñëw jàll suñu kaw rek jàll. góor bu la mayee 1000 francs tey suba mu may la 2000 grand suba mu may la 5000. jàpp ni 10 000 di mat. mais est-ce que doo ko xoolee comme sa sœur. bon parce que moom considéré wu la comme frère. moom considéré wu la comme frère. mais yow am na jigéen da naan sama dof bi. loolu tamit day am sama dof bi la ñuy wax ne dañuy jaar sa kaw pour nax la sama ngaaka bi la ñuy wax. sama ngaaka bi. de bàyyi ma waaye. yéen yéen a yàq société gis nga tey jii bii. yow bàyyi ñoo yàq société bi baal wax jooju. loolu laa bañ a dégg. non da ngay nekk ak benn xale bu jigéen sax yaru yem fi nga war a yem doo xam sax couleuru jiital kaayam nu mu mel. non yàlla baal na ngeen ma baalu si mais yow dañ lay jàppee yambar. boo ñëwee ba nga ñëw ba nga ñëw seeti dañ lay jàppee benn tooyamaan quoi. déggoo li ma la wax. ñu si bëri nag ñu si bëri nag dañuy dund loolu. man léegi dama yoo xam ne xoolal bëgguñu dund loolu. bëgguñu dund sexe bi ñu leen di imposer mais jigéen ñi dañ leen di jàppee. déggoo li ma damaa gëmatul waaye sax célibataire. jiñ leen sax dégg nga man yaay célibataire sax amatul. waa léegi ak célibataire fi góor ñi léegi kenn mënu koo xàmme. góor ñi léegi buñ lay doxaan. parce que góor ñi tamit dafa ñu bu ñu gisee. waa léegi ban jigéen a fi dof léegi téye sa bopp. léegi ban jigéen a fi dof góor ñi léegi buñ lay doxaan bañ ne ko ba bu ñuy message ante yow wax ju bon lañ lay defal lañ lay bind mbaa ñu vocal la ko bu fekkee nag dangaa naqari deret ba man dof bii man nangu naa ne man dof laa naqari deret ñàkkee sa ñu ne gëmoo dara li nga fi yóotu ak li nga fi xëcc yow yaa ko dese yu mag yu maam yooyu yow yaa ko dese xale yaa ngi ñu la gën a tooya ngi fi gën laa jongo ma tama nangu ko yaa ngi dégg te ñooñu la ñuy bëgg di fréquente ñoom bëgguñu ku baax bëgguñu ku régler bëgguñu ku bëgg boppam. léegi yéen a ñuy exploité xam nga loolu. ci lan. yéen tey da ngeen di xool. ñàkk fayda dëgg ma waaw may foofu ñàkk fayda du ma la may nga wax. ñàkk fayda mënta weesu xam nga tax ñu leen di utiliser xam nga tax ñu leen di utiliser parce que da ngeen a bëgg lu yomb jigéen buy liggéey di leen fréquenter di leen jëndal yére dàll. yaa ngi dégg téléphone yi sax léegi yéen nga ko jëlee. mais am na góor am na jigéen ñuy wër loolu aussi tamit am na. suñu morom del ñoom wëruñu leen lu dul góor boo xam ne góor bu baax rek pour ñoom. del ñoom suñuy morom la ñuy dem jëlee ko fa ñoo jox ñu ko ñu ñàkkuñu fayda ba la waxee ñu ne seen ñax mbootaay la. kon nangu nga ne da ngeen di mbaraan. wala sama liggéeyu ndey sa liggéeyu ndey mooy li ngay mbaraanee ci góor. waa de nangu ngeen ne kon yéen da ngeen di mbaraanaat ci ñun. yéen ñu dàq mbaraan tey jii xamal lan la. man mbaraan bi de yow pour man xam nga loo ma war a wax. bu ñu mbaraan moo tax mbaraan mu góor di ko def jigéen di ko def tey jii benn nafi mooy dem jàpp benn del di ko mbaraan ay 500000
1,800,000. dalagu bu ci ñëwee de. nekk ak benn daam bii. am ful la ba ma ne dee kon de dalagu ci. xaw dama la wax exemple rek ñëw am ful la ba dee nga ñëw gis ko na nga koo baare pour bëgg ñaa ngeen nekk. daam day ñëw rek nekk yow noonu te xam ne am nga benn del ci suuf te xool daam yow nekkul ci del. xale yi di tukki aussi war nañ ci wax. waaw déggoo li ma la wax. ñi nga xam ne ñu ngi voyager aussi tamit. am na si ñoo xam xoolal. ñafe ñu ngi def li ay ma lay wax lu ñuy def del lan la ñuy def ci côté bu ne ñu ngi def ay ravage aussi tamit. del li ma lay wax nii xoolal. gis nga fii boo bëggee dégg dëgg te ñu nangu rek déglu man da ngay déglu de. Daam. déglu moom di nga ko def. daam waaw parce que ko sa nekkoo fi. waaw xam nga la laa la bëgg expliquer del li ma lay wax nii dafa ma am lu ma leer lii nii dëbb xoolal xalaat nekkul lu ma inventé nekkul lu ma gis la. benn xale bu jigéen benn bawal yàlla ngeen baal ma. nekk fii gis di ko nuyu rek suñu mbokk bool voilà vraiment. xam nga tey dafa am ñoo xamante ne am faiblesse su jigéen. yàgg nañ leen léegi jigéen boo xamee da ngaa am faiblesse am day profité ci yow mu nekk ak moom koo xamante ni nan nite la ku jigéen ki day live am mais kii comprendre lul. ça va yor ay millions am ñëw mu jàpp ko di ko nax koo xam ne câlin sax mosoo ko def. ngay ñëw di ko jox xaalis ba benn tur nga ne da nga koy takk mun na la waaw nangu naa mariage bi parce que si biir mariage bi naan nangu naa mariage bi c'était juste pour benn projet bu mu bëgg a aboutir kese. daal di ñëw sa waay jox ko premier cadeau ay 3 millions xaw ma 3 millions 500 lu leer laa la wax de. bool tamit. déglu ma déglu xaalisam moom tamit. dégg la kii na de. déggoo li ma la wax. waaw 3 millions. ne ko maa la ko jox premier cadeau dafa sa mariage bi mu def matul 500,000. ubbi ci palaasam dem jël appartement si Tallinn Sow gii. yaa ma dégg. ce mariage bi deful 1 mois. te waa ji depuis ba mariage bi amee tegu ko bët. ba léegi nii waa ji yéeg na wàcc billaahi ba léegi laalul. appartement bi lu ñu fii fexe ba ubbi fi benn place am parce que moom donte doon na dem mbaraan ci yeneen mbaraan ndaw mais moom mu ne kooku moom mu ne ma mbaraan mag bi léegi imaginer ku góor kooku léegi nan lay def kooku ay mbokkam nan lay def te ma xamal la laa njëkk a wax parents yi tamit. te def na mariage bi takk na ko. mariage bi def na ko def takk bi def takk jàkkaat lépp. te waa ji ba tey fóon sax amu ko ci. boo paree rek wax ma man xanaa daa nekkul Sénégal. Sénégal la nekk mais tey xale yu jigéen ñi jaaree sa kaw laa la bëgg expliquer. waa ji est-ce que waa ji est-ce que bigam mi ngi bind gis nga saa yooyu di financé seen big bu mës a bind mës a bind xam nga la del mënu koo teg bët ban big ngay wax yow. del la moo tax nit di takk jabar am na ñoo xam dañuy yor seen xaaj di mu ba wóote waaw big bi bay bind ba bindul en général bi du bind yéen waxu leen big bi nga xam ne moom dal bàyyi ma waay yow tamit ñoo xam lépp gis nga exemple baa ngi noonu bi kon waxu leen ñoo xam lépp bi yaa del yaa ma gën a xam bi bind beneen la ci góor bu dul bi del d'accord waa léegi góor bi du dëpp ñu avancé del atte na boppam donc gars yi kon del du atte na big bi boppam non del del gisandoo du big bi ma yore nii d'accord del atte na boppam big bi moom mu ngi bind moom gis ngeen ko del gis nga fii atte na boppam gis nga fii góor day ñëw di génn déglu ma rek gisul mënuñu ko déglu ma rek solo est-ce que bigu waa ji mi ngi bind xam nga tey jigéen ñi sa big bi bind ñu bëgg yeneen big yi choix la de question de choix la nekkul da ngay bëgg bigu daam wala bigu Elage wala bigu keneen non yow da ngay choix yi say big waaye waaye ma big buy tuuru kay lan lañ koy doyee big boo xam ne ko teg mu tuuru lan la ko nit di doyee bàyyi ma waay yow dafa tuurool tuuruwul ko xam ne découvrir nu mu mel ak nu moom ban manqué la am ak matadi bay takk jabar di ko fa bàyyi moo tax jigéen ñi ku am seen faiblesse sa kaw bopp bi la ñuy toog yéen da ngeen amal faiblesse kenn jigéen ñi boo amee seen faiblesse lan mooy faiblesse bi faiblesse maanaam tey ñu wax la si soxla nga am na jàpp si ñoo xamante ne ci olof dama naan dañuy nekk benn jigéen yaakaar daf leen a jomm góor ñooñu moom man d'accord ak ñoom góor ñooñu moom maay jégalu waaw parce que ne jigéen nu mu mën ci mel rek du question daf leen jomm de jigéen dañoo xam ne jigéen dañ ko war a teral ñuy teral jigéen noo mënti mel rek góor moo la féete kaw mooy doon sa kilifa que ça soit lu mënti doon ak koo mën a doon doo mën a am féete kaw bi léegi dañ koy bañ de féete kaw moom jigéen ñi léegi ñu ngi koy bañ mënul nekk léegi ñoom nii rek léegi tolloo la rek non non tolloo la rek parce que ñun li ñuy def ñoom la ñuy def ñoom kay ñun ñi ngi mbaraan yéen a ngi mbaraan déglu ma ñi ngi mbaraan yéen a ngi mbaraan yaa ngi dégg parce que yéenay dem ñu ngi pelloo ngeen di pelloo suñu benn morom ngeen ñëw ñu récupérer ko ci yéen waaw ñun tamit ñu dem nax seen beneen morom rek waaw
noonu la nga defee. bu ngeen naxee sunu mun bu nga ko récupéré suñu rek ñu defaat ko feneen rek yow may na sama jàmm. jigéen bu fi dof yéen dégg nga ma la yéen teral la too leen kenn gis nga xam nga li tax dëkk bi métti. góor ñi déggu ma góor ñi war a teral gis nga jigéen yàllaa ko teral. yéen ñii góor yéen a ñu mën a fonk yéen a ñu mënoon a fekk ñu dëng ba mel ne garabu yoo ngeen génne ñu fa mais da ngeen di fekk jigéen ju jub ju toog ngeen jël ko yàq ko ba mu yàq ko waaw fii tamit ku ne góor baax na sa bàyyi tax fii ku ne góor baax na sa bàyyi tax góor yàlla yi dañuy gis loo xamante ni góor yàlla amatu fi de rarement ngay gis góor yàlla rarement ngay gis góor yàlla yi doon moo tax ngeen topp ñu waaw ma góor yaay nga naan góor yàlla góor yaay seen genre gi góor yaay la duñ góor yàlla. góor yàlla li ñu doon moo tax yéen ngeen di récupérer xaalis di ñu ko jox. ñàkk fayda matadi war a liggéey ñoo teral jigéen ngeen toog di lambar ci gannaaw jigéen di daw di ko maral taatam lu mu am jox leen ko pour lan.